Assalamualaikum sama gaay maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalalaat ci kër gi di Polyglot House. Comme ni ngeen ko xamee rek saa su nekk dañuy ñëw ak yéen ci leçon yoo xam ne dañ koy xool ba xam ne lii dina amal njariñ askan wi dina amal njariñ ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi bu ko defee ñu nekk ci def ci ay gëstu. Léegi nag leçon bi may indi tey muy alphabet bi maanaam nit ñi dañ ma koy yàgg di laaj même ñi ma yor ci Telegram bi di leen fa jàngal dañ ma koy yàgg di laaj. Mais dafa doonoon maanaam leçon point grammaire boo xam ne daaw ma ko faral di jàngale lan moo tax parce que maanaam bu fekkee ne làkk moo la tax a jóg daanaka njariñam du bëri waaw en général da lay indil sax ay njuumte parce que baat bi dinañ ko waxee nii lettre bi dinañ ko waxee nii ci alphabet bi nga dugg ci mu nekk ci baat mu génne neneen waaye loolu tax na ma ne comme que ñun ay jàngalekat lañ suñu war-war mooy lu nekk rek ñu xool nan lañ ko mën a def yombal ko ba képp ku ko soxla mën ko jëfandikoo te saa du la indil benn jiixi jaax moo tax ñu indi benn méthode boo xam ne dinañ leen ko ci jàngal baat bi ni muy lettre bi ni ñu koy waxee ci alphabet bi indil leen ko ci ay waat bu ko defee boo ko gisee mu nekk ci maanaam boo bëggee bind dara par exemple ñu lay naan la nga ne man Moustapha laa tudd ñu ne noo koy bindee ngay naan MUSTAFA nga mën ko wax tamit ci espagnol bu ko defee loolu di nga mën a bind buñ lay éppeler dara waaw waaye boo ko gisee tamit ci biir baat ñu bind ko ci biir baat wala baat bi am lettre booba nga xam ne kii kat boo koy wax booy éppeler nii la waaye bu fekkee ne dafa nekk ci biir baat nii la waaw moo tax nag tey méthode bi ñu leen indil nii nañ ko essayer xool ba xam te jàpp naa ne dina jëriñ ñu bëree bëri parce que càmbar nañ ko bu baax a baax xool na kat lii kat lu war a mën a dem la lu war a mën a dimbali la te mën naa ba indi benn jafe-jafe waaye balaa ñuy dugg ci loolu tamit numéro baa ngi noonu comme ni ma koy waxee rek képp koo xam ne jàng espagnol yaatal ko yitteel na la wala anglais numéro baa ngi noonu envoyé ñu message WhatsApp wala nga woo ñu incha allah dinañ ci indi leeral wax la inscription yi nan lay demee wax la mensualité yi nan la wax la tamit cours yi ni ñu koy taxawale bu ko defee ñu indi la ci leeral bu baax a baax kon dañuy yem foofu rek daal di dugg ci leçon bi bu ko defee ñu mën a leeral alphabet bi. ci tàmbali leçon bi xam nga alphabet dafa am ay luñ naan ay wooye la ko wala di wax mooy vocal am ay coowaan mooy consonne xam nga wooye ak i coowaan maanaam vocal ak consonne dañuy tàmbale ci vocal yi maanaam wooye yi ci espagnol juróom lañ tamit ci français bu ko defee juróom yooyu muy A E I O U yooyu yëpp wala U ci espagnol dinañ ci ñëw leeral leen ko dugal leen ko ci ay baat bu ko defee bu ngeen ko gisee man cee kii dinañ ci am tamit yenn coowaan yuñ ci dolli ci leçon bi waaye du fa yem parce que mënuñoo jël yëpp def ko ci benn leçon moo tax ñu daggat ko mais incha allah bu ñu defee bi beneen bi dina ñëw yeggale ba alphabet bu mat. kon wooye wi ci njëkk mooy A comme ni nga ko gisee noonu mooy A buñ waxee benn baat comme par exemple hablar xam nga dañ ne A waaye bu nekk ci baat bi comme hablar day xaw a gën a gàtt hablar comme wax hablar ci espagnol mooy wax hablar pan comme pan par exemple soo ak pan yi ñuy def ndox ak yooyu waaye bii pan ci espagnol mooy mburu njengeen yeeg ndooyeen yi ak ñengeen yi xam nañ ko bu baax a baax muy mburu pan mooy mburu ci wolof casa mooy kër la casa booy à la casa maa ngi dem kër ga casa mooy kër papel mooy këyit papel madre mooy yaay am nañ baatu necesario comme ni ne necesario mooy li nga xam ne mënut a ñàkk xam nga necesario li mënut a ñàkk sentir mooy yëg sentir mooy yëg dara quoi ngay yëg dara ci sa yaram nga ne man de am na lu may sentir sama yaram wi li may yëg sama yaram wi verdad
verdad mooy dëgg xam nga dëgg dime la verdad wax ma dëgg gi dime la verdad wax ma dëgg gi dime mu ngi jóge ci baatu verbe decir mooy wax waaye boo ko conjugué da nga naan dime wax ma dime la verdad mooy wax ma dëgg gi decir mooy wax decir wax i comme dara kenn dóor la nga ne ko xam nga ir mooy dem ir dem fiction mooy loo xam ne ay léeb la par exemple di nga ko gis sax li ñu koy gënal di bëri di gis mooy ci ay film wala ay livres yoo xam ne dañ ko bind maanaam film boo xam ne yow da lay leer na lii film la rek maanaam doo ko gis ci vie réelle par exemple loo xam ne fiction la daal livre yoo xam ne tamit par exemple nit ñi ngi ciy dégg maanaam caractères yi ñu ciy bind wala espace yi ñu maanaam fi muy amee yooyu yëpp daanaka xelum nit rek moo ko xalaat waaye amul doo ko gis mooy fiction libre mooy féex maanaam libre féex xam nga insecto mooy gunóor maanaam lu jëm si wàllum gunóor xam nga ay gunóor ay xam nga insecte maanaam comme ni ko français di wax insecto gunóor wàllum xeet woowu daal ay gunóor iglesia mooy jàngu bi maanaam église bi iglesia jàngu bi o comme ojo ab bët ojo bu dee ay gët ojos mooy ñaari bët yi ojos ojo mooy bët malo mooy bon malo eso es malo loolu baaxul wala lii dafa bon eso es malo lii dafa bon malo sombrero tengane mooy sombrero maanaam comme yi faral si suñu mbokki pël yi lañ koy faral di ëpp lu ñu gis sax waaw mooy tengane sombrero consejo mooy xelal dara maanaam xel comme yaakaar naa am na vidéo bu ma ko jàngaloon xel maanaam comme nit xelal la dara maanaam loolu mu lay xelal wax jooju mu lay wax wala li muy def ci sa xel mi loolu mooy consejo mooy xel am xel yokk ma am xel par exemple consejo dame un consejo xelal ma mano mooy loxo mano ab loxo mano comme nunca fii booy xool ci baat bi day mel ne daa gën a gàtt nunca mooy mukk jamais nunca buscar seet maanaam booy seet dara estoy buscando mis llaves samay caabi laay seet buscar mooy seet una benn mën naa doon uno tamit bu fekkee baat bi dañ koy góoral bii baat bi ñuy jigéenal una mooy benn unir mooy boole comme boo xoolee baatu union mooy mbooloo xam nga mbooloo union unir mooy boole waaw bu ko defee kon loolu moo doonoon juróomi wooye yi nga xam ne doon nañ ko leeral ci espagnol léegi dañuy jàll ci coowaan yi dañuy am yu ñu ci indi bu ko defee bu ëllëgee nag beneen leçon bi ci lañ yeggale li ci des parce que lépp day gudd buñ ko defee benn leçon day gudd lool kon ñu jàll ci coowaan yi b maanaam b ci alphabet bi b ngay wax waaye boo koy dugal ci baat par exemple comme buñ ne trabajar bu boobaa ba lay doon trabajar mooy liggéey waaye bu dee ci alphabet bi b la
comme buñ la doon wax ne la ku tudd Babacar comment escribes Babacar comment deletreas Babacar par exemple mooy noo koy bindee nga ne B-A-B-A-C-A-R xam nga loolu mooy Babacar kon B bi kon B ngay wax waaye bu nekkee ci gis nga sax boo koy wax di ko bind da nga naan B-A-B-A-C-A-R waaye boo koy wax Babacar ngay wax ba comme trabajar fii tamit buñ ne B mooy lettre bi ci alphabet waaye buñ koy wax ci biir baat bi trabajar ba trabajar buñ demee ci beneen bastante bari lool maanaam bastante maanaam lu doy na bés ëpp sax bastante wala beber mooy naan beber agua naan ndox beber café naan café yo estoy bebiendo agua maa ngi naan ndox yo estoy bebiendo té maa ngi naan ataaya boca mooy gimiñ la boca gimiñ burro ñaari la burro mooy mbaam waaye tamit xam naa ne dinañ ci ñëw buñ demee ba yegg ca beneen B parce que espagnol dafa am B bi B bu ñuy wax B de burro ak B de vaca B de vaca bi mooy v waaye dinañ ci indi leeral buñ ci yeggee pour l'instant nii bii mooy B de burro parfois nga dégg nit di la defal appellation ne la B de burro bañ nga jaawale ko bindee ko B bale nga xam ne mooy V xam nga waaye yooyu yëpp dinañ ci indi leeral incha allah. am nañ C waaye bu nekkee ci biir baat par exemple tey bu ñu delluwaatee ci Babacar xam nga dañ ne woon B mooy tàmbali Babacar B-A muy Babacar bi day ñëw ak C bi Babacar xam nga bu boobaa C lañ koy bindee waaye kë ngay wax kon C bi alphabet bi bokkul ak bu nekkee ci biir baat kon C waaye bu nekkee ci biir baat day changer son bi day doon kë kon café par exemple café muy café gi ñi naan café cabrito mooy as mbëy la cabra una cabra mooy aw bëy maanaam bëy cabra waaye bu dee bëy wu ndaw ñu ne cabrito as mbëy cabrito as mbëy casa mooy kër cinco mooy juróom waaye fii ñenn ñi dinañ ne ma waa lan moo tax kon buñ ne cinco wax ñu cinco C bi bu nekkee ci kanamu bu nekkee li topp ci moom i la wala e bu boobaa se lay doon waaw kon ni nga ko gisee fii muy cinco ndax C ak i la cinco kon ñu bàyyi ci xel bu fekkee ne C bi li topp ci moom i la wala e se lay doon se kon dañ naan cinco hacer cinco mooy juróom hacer mooy def hacer cinco juróom hacer mooy def ñu bàyyi ci xel C bi bu nekkee ne li topp ci moom wooye i la wala wooye e kon bu boobaa se lay doon waaw beneen baat bi mooy c bii maanaam alphabet bi lettre bii nii amul ci alphabet français par exemple xam nga ñaari baat yuñ boole la C ak H muy la C H mooy H espagnol H la koy wax kon ñoom ñaar bu ñu leen boolee C H mooy c kon boo xoolee muchacho mooy xale bu góor muchacha mooy xale bu jigéen muchacha chocolate maanaam baat bi danaan c comme ku naan cëy commencement son boobu chocolate mooy chocolate Chile mooy kaani waaye tamit am na dëkk bu tudd Chile ci Latin America par exemple Chile le par exemple booy seetaan football di nga dégg ñoom noonu la ñuy supporter seen équipe xam nga le viva Chile xam nga noonu lañ koy supporter waaye bu la neexee bon par exemple si exemple bii ma leen jox Chile mooy kaani par exemple
chaleco mooy nan laa ko mën a waxee sax comme gilet yi ñuy teg ci kaw damaa xamul lu ñu koy teggee ci wolof moo tax binduma ko mooy comme par exemple journaliste yi wala photographie di nga gis buñ solee yére ba pare gilet boobu ñu teg ci kaw ba pare mu bëri poche loolu mooy un chaleco wala gilet yi policiers yi di sol ci buñ nekkee di monter ak yooyu noonu chaleco. coche mooy ak daamar ab oto coche mooy daamar. D bu dee ci alphabet bi lettre D ngay wax quoi waaye comme yeneen lettres yi rek comme ni ma ko expliqué woon sànq buñ ko dugalee ci baat comme bu mel ne donde mooy fan ci espagnol donde am nañ tamit todo da ngay gis ne deux lay doon dootul doon D todo mooy lépp todo lépp. am na beneen baat boo xam ne verbe la comme bender mooy jaay sànq doon naa leen wax bede buuro ak bede bàkka boo gisee niñ binde bender xam nga v lañ ko binde v waaye b espagnol b la koy liir loolu mooy bede bàkka ndax booy bind bàkka b bii nga si def v ngay def v a c a loolu mooy bàkka mooy aw nag xam nga léegi nag bu dee burro ngay bind maanaam mbaam b ngay bind b u r o burro kon loolu moo tax ñu naan bede burro ak bede bàkka pour mën ko ràññeele nga xam ne bii bu dee bede bàkka lañ la wax v bi ngay def mais dinañ ci gën a ñëw buñ ci tolloo ci lettre boobu instant bi d la ñuy expliquer moo nekk ci bender mooy jaay de bender dedos mooy ay baaraam xam nga wala ay waaraam bu dee benn baaraam bu dee yu bëri waaraam dedos kon ñu xam comme ni nga ko expliqué sànq rek baat yi boo ko dee jàng ci alphabet bi ak bu nekkee ci biir baat dootul bokk waaw kon loolu mooy de donde fan todo lépp bender jaay dedos baaraam. tamit effet mooy comme f ci français effet wala f ci wolof effet léegi bu ñu ko dugalee ci baat dootul nekk effet day doon f fabrica mooy ab usine bi ñuy defaree bagage di fa liggéey wala yu demee noonu mooy una fabrica booy à la fabrica maa ngi dem usine ba xam nga fabrica boo da ngay gis ne f ngay wax f waaye bu dee ci alphabet bi effet ngay wax effet boo ko dee liir ci baat f fabrica. am na tamit focco mooy ab lampe comme booy changer lampe li ngay dindi noonu loolu mooy focco feliz mooy bég kontaan xam nga bég feliz comme boo déggee ñu naan la feliz cumpleaños mooy joyeux anniversaire wala ndokkale ci sa bisu juddu bu delsi bi feliz año maanaam ñu ngi lay souhaiter atum mbégte xam nga feliz noche maanaam guddi ànd ak mbégte wala guddik jàmm. una falda mooy ab sipp comme sipp yi jigéen ñi di sol falda mooy sipp. una flama mooy ab tàkk-tàkk una flama tàkk-tàkk kon da ngay gis ne baatu lettre F bi maanaam F boo ko dugalee ci biir baat wala boo koy liir ci biir baat son bi day changer fabrica foco feliz falda flama comme tey soo ma waxoon foco nga ne ma foco noo koy bindee dama naan la FOCO bu boobaa da nga xam ne bu ma nee F lettre F mooy tax may wax. waaw kon dañ koy yemale foofu bañ mu gudd parce que buñ bëggee jàngale maanaam wooye yi ak coowaan yépp ci biir benn leçon day gudd trop te bu boobaa mën naa indi ay fàtte wala ay jiixi jaaxa ci seen xel moo tax dañ koy dagg def ko ay leçon incha allah bu demee ba ci kanam dinañ indiwaat leçon bi topp ci bii indi ci yeneen coowaan yi indi ci yeneen leeral dina am tamit yeneen leeral yoo xam ne bokk na ci alphabet bi boo xam ne dina la dimbali ba boo ko jàngee doo ko jaawale booy bind wala boo fekkee ne da ngay wax wala boo bëggee lire benn baat
kon foofu lañ koy yemale tey di leen fàttali rek bu fekkee ne inscrire woon wala abonné woo woon ci chaîne bi jot na nga def ko bu ko defee yeneen leçon yi topp ci bii nga mën cee jot suñ ko dugalee automatiquement nga am recevoir notification bu lay wan ne dugal naa ko bu ko defee nga mën a jot yeggali sam njàng abonné partagé bu ko defee ñeneen ñi mën cee jot tamit jërë ngeen jëf